Jàngat TV xibaar yu wér te wóor. waaw ñu ngi fii ci kër Baye Bassirou Diop ministre ci bisu Cheikh Moustapha Serigne Bassirou bi ñu ñëw nag toog ak kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen yitte ñëw ànd ak moom ci bis bi nga xam ne moom la Cheikh Moustapha ne nañ ko santale boromam. ñu ngi toog ak sunu baay sunu jëwrin Baye Thierno Diop mu ñëw tey jii moom tam ànd ak magam ci bis bi Baye Thierno ñu ngi lay nuyu ngir rek ay kaddu yoo xam ne di nga ko sànni ci Cheikh Moustapha ak Baye Bass mi nga xam ne woote ne bis bi ngir ñu ñëw santale Cheikh Moustapha borom yan kaddu nga ci sànni. waaw bisimilah rahmaani rahiim alhamdulilahi rabbil aalamiina jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Bassirou Mbacké moo ngi sant bu baax a baax jataay bi moom jataayu cant la ndax kii waral bis bi moom kenn la ci noonu kenn la ci sëñ Bass ab jaar seen diggante moom lott naa ci wax ci waaye nag xam naa ci lu bari waaye lott naa ci wax day gàtt rek moom ndax Bassirou sëñ bi am dafa liggéeyal na ko am lu mu ko joxoon ci boppam itam ma seere loolu gannaaw loolu itam ki waral bis bi muy sëñ Moussa sëñ Bassirou kenn ku ne war na koo defal bis ndax nu meloon ak nu ñu jaboote woon ñuy sant bu baax a baax na nag di ànd ak sëñ Bass ci bis bi di ko sant le sëriñ Moussa sëñ Bassirou di ñaanit ku fi teew sëñ Moussa fay la di ñaanit ku fi teew yàlla nañu teen nawet di gën déwén te mu ànd ko wére ko man bu baax a baax moom nii di waral bis bi itam nga xam ne bàyyi la ci man du mag sax bàyyi la ci man ndax sama bàyyi laa koy xoolee yàlla na fi yàgg moom itam yàgg a taxaw bis bi ñu yàgg ko ànd ak moom bu fi teew itam yàlla na borom bis bu taxaw bu baax ci barkeb Serigne Touba barkeb Serigne Bassirou Mbacké jërë ngeen jëf. ok jërëjëf kon yéen a ko dégg noonu rek kaddu yi nga xam ne moom la Serigne Thierno Diop yëkkati muy kaddu yu am solo yoo xam ne yëkkati na ko ngir baaxee ko bokki talibé yi ñu ngi toog ak sunu beneen baay muy suñ alhaaji Balla Kane mu ñëw nag moom at mu jot mu ñëw teewe ko ànd ak mën naa ne duñu ñaar kenn lañu muy Baye Bassirou Diop seen diggante kenn du ci wax ndax benn bis la bis doxu fi kon Baye Balla niñ ko teewe woon daaw teewe ko ren ñu ñaan fekk ko teew at yu bëree bëri tey ji nga teewaat ci bis bi nga xam ne moom la ñuy defal Cheikh Moustapha Baye Bass di ko def yan kàddu rek ginnaaw bu ñu la nuyoo ngay sànni ci bis bi ak ki ko waral ak jëm ji ko woote. waaw mu ndax na bu nu musuloo seytaane sant yàlla jël ci Seydina Mohamed sant li sëñ Bass rek ndax moom mat na ko sëkk daal sëñ Bay Jaxate dafa wax ne daf ne sëñ Tuubaa da ko ne tey jii ma jóg sant cantu xol gu rëy te rafet nee na ku ak mayam rëy rafet cantam ne rëy rafet waaw ndax lii teraanga la waaw sëñ Bass moom xam naa ne moom luy jëriñee ci kilifa rawu ko ci Cheikh Moustapha waaw man daal li ma bëgg wax mooy mën naa ne day muuram waaw ndax turu Bassirou woowu rek moom xam naa doyan na waaw nga xam ne moom loolu moom ca baayam la moom mi ko yurtude ko sëñ Bassirou sëñ Bassirou tam meññi Cheikh Moussa Bassir te Cheikh Moussa ñoom ñaar kenn ko mu sago sa morom xam naa ne sëñ Moussa mu sago ci baayam ay baayam yëpp sax waaye sëñ Bassirou ci raw waaw kon xam naa ne bokk na ca la tax mu gën koo téye mooy turoow yi waaw nga xam ne sëñ Bass moom ku ne ci wanag bii bu njëkk ci sëñ Bassirou ku ne ci wanag bi umpale woo baayam waaw kon waajuram ku ne ci wanag bi rek umpale woo ko ci yu bëree bëri moom nag mujj du aw yoon woowee waaw mën naa ne sax njaboot gi ñëpp ñoom ñëpp ndax moo sëñ Koso mii def naa ñoom amu ci kenn ko xam ne mos ngaa génn wanag bi ñu ngi ci sët yi ak doom yi loolu nag ak jegle la waaw sëñ Bass nag moom léeg-léeg sax nga dégg naan diw matuma ko seere waaye bañ a mat seere mu kalaf moo xam ne sëñ bi xamee dana tëdd ndey jooram te ñaari malaayika yi lu muy wax ñu ngi koy déglu di ko bind. ah kooku war naa mat seere de.
waaye Bas moom as gor la ab jullit la tey dama leen wax na nit balaa nekk am murid saadix day nekk jullit àqan ba noppi waaye ab jullit àqan la as gor la nangu naa liggéey du tooñ te ab jégalkat la moom xam naa toppul kenn dara as gor la ab jullit la ab jégalkat la man de dama koy wax toujours ne ko loolu sëñ Bay Jaxate wax sëñ Tuubaa laa koy wax léeg-léeg waaw sëñ Bay dafa ne sëñ Tuubaa sëriñ bi yow yaa ma gën yaa gën ba gën ka ma gën lii nangu naa ko waaye yow rek laa ko nangul waaye man ne Bas leer na ma ne moom moo ma gën moom nangu naa ko waaw nangu naa ko ndax xam naa ne man léeg-léeg ma alo waaye bu ma ko gisee rek dal waaw kon nag loolu moom maa ngi ci sant ko gërëm njabootam géet ak sama njaboot gi genn la ak sëñ Fallu mii nga xam ne moom daanaka moo waroon wax moom sëñ Fallu Njaay mii ma ne moo waroon wax moom ndax xam naa ne nun ñett moom dama ne ajjuma gaaw dimanche noonu lañ toflantee waaw xamee daal àndub julli lan ànd di terlante di suturalante te lu nu am bokk waaw te it loolu mu wax ci Bas moom laay wax sëñ Fallu mi leer na ma ne moom nun daal fexe nañ ba jàmm lañ yéene ñëpp waaw te itam jaamu yàlla ak liggéey rek ak bëgg sëñ bi te kenn ku ci ne am na jàngoro ju ñu bokkule mooy bëgg sab sëriñ waaw moom mii loolu waral bisam bii amul sax sëñ Moussa Bassirou te ak taalibe day lu nu mel kenn gisu ko amul de maa dégg ci Sëriñ Fallu Mbakke muy nettali xisa boo xam ne yéeme na ci Sëriñ Fallu laa dégg mu wax de ci kaset bi nee na dafa am dëkk boo xam ne dañoo mas a mar ba ñu ne bu ñu amee ñaari fan wala ñett te taw moom nawet bi yàqu na benn jaay yàlla jóge fa rek ñëw fekk li ci penc mu ñuy waxtaan ak seen jaaxle ñu wax bàggal mooy leen man de loolu am naa ci saafara ñu ne ko ah mu ne buñ ma joxee nangam de ma taw waxul ma ñaan mu taw de ma taw la wax nee ñu xoolaat ko waxaat ak moom ne ko jege si mu jege si ñu ne ko loo wax mu ne dama ne buñ ma joxee nangam ma taw ah nee ñu ne boobu xibaar dañ ko wax kilifa ga ñu dem ci kilifa ga bañ ko waxee daf leen bañ ko yóbboo wax ko ne ko kii kat dafay andi xibaar wax ko mbir mi ni mu demee mu ne waaw maa ko wax de buñ ma joxe nangam ma taw de nee na ñu def ko toppatoo yëkkati ko toog def ko ci loxoom mu def ko ci poosam gunge ko ba mu àgg mu toog jublu penku ne ngunum tofli ci loxoom teg ko ci bopp bi jublu penku asamaan si lëndëm ñuy wax muy taw di taw moom yàgg ñuy xoolante dañuy rëcc mooy leen bu ngeen bëggee ma sabet rek ma sabet sëñ Fallu Mbàkke wax de déggul ma ci benn taalibi wala benn mbind sëñ Fallu wax may dégg nee na mu ne leen bu ngeen bëggee ma sabet de ah nee ñu ne ko daal wax dëggal tawarkal ma sabet mu daal daaw man ni ko xam naa man ñu ne ko deet du noonu nag kay nag sëñ bi bëgg noonu suñu waxtaan jàll foofu secret bi kay lan bëgg nga baaxee nu ko ba bu ëllëgee bu lii amee nu mën ci xatli ko mooy leen lii mënu ma ko joxe ñu ne ko deet mu ne mënu ma ko joxe ñu ne ko lu tax mënu ma ko joxe mu ne man sama sëriñ damaa gërëm sama sëriñ damaa gërëm waaw ba lu ma ñaar doogu ci moom yàlla fekk ma ci est-ce que loolu mënu ma ko joxe sëñ Fall nag ne dooga boobee xam nga bu mu mën doon waaye gënub donga waaw sëriñ boobee xam nga bu mu doon waaye gënub sëriñ ci sëñ Fall kon bu fekkee yow am nga dégg dara waaw kon sëñ Fall la tax mu jaay njëram googi maanaam njëreelam googi jënde ko taalibe waaw gars yi nan sax ci taalibe te leer na ma ne ñoom ñi mën naa seer loolu ci ñoom moom kenn ku ci ne mën naa leer na sa sëriñ gërëm na la man nag werante ma ko man aw ma ci dara lu ma werante moom ne sama sëriñ gërëm na ma ndax moom laay noyee
tudde naa ko yenti turandoo sama sën bi daa wax numéro 1 Cheikh Mbacke numéro 2 Cheikh numéro 3 Cheikh numéro 4 loolu defe naa doon nekk cofeel loolu nag loolu yàlla boole nun ñii rek man daal xam naa tey sama xol dafa sedd ndax man dama am gimiñ bu sama xol seddee sama xel day fattu bu tàngee sama xel day fattu waaye moom tey moom bas mi moom waxuma sëñ Moussa bas mi mën naa wax ci moom ba ngoon sëñ Moussa Wade mën naa wax ci moom ba ngoon sëñ Bassirou Baye mën naa wax ci moom ba ngoon ndax ki jur sama day moo jëkk jébbalu ci moom ci Jolof waaw kon asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu bis bi daal yàlla li suñu borom diggee buñ ko ñàkk rek nanu ko fulandeel suñu xol sedd na guy noo ngi ñaan daal ci yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa nu yàgg ko def bis bu set rek nay yokk aaju yu fay andi itam yàlla na ko yàlla saafara koo ki nga xam ne mooy waajuram boobu tegoon leen ci yoon wi itam te wàcc ñu ko di bàyyi ma siisee moom it ajjanaa mi na gën a neex waaw moom xam naa moom kenn waxalu ko moom ndax lii moom ku ko samp lii moom ku teggul dara doo ko samp lii moom way la waaw bàyyi fi loo xam lii way lii rek kay way bis bi moom ba nuy tukki bu fi sëñ Bass ñëwul tam ba satam bi di ko def kon yal na yàlla sàmm yal na yàlla ubbi ma jox sëñ Fallou mu tànn. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyoo bu rafet bu sell nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital Serigne Mountakha mi nga xay fi ñu tey moo fi sunum Xaadim Rasul di fi sunum Serigne Bassirou ngërëm loolu yi Alaaji Balla wax sëñ Moussa Bassirou ngërëmal Serigne Bassirou la njëkk am teg ci ngërëmal Serigne Abdoulaat Baye Bass mii am ngërëmam te képp koo xëy ku ñu gërëm la ku mu gërëm rek da nga am ngërëm loolu moo dal Baye Bass Baye Bass moom murit saadix la ni nga koy sant di ko gërëm te lii nga xëy ni am na ko ci Serigne Moussa Bassirou day ab cëram mbir bëgg ko taxul nga am ko waaye day loo xëy daf koo jaayante ba am ko rakkam yii muy Serigne Koso ñoom moom it topp ci ginnaawam kon lépp loo xëy lu ñu fi ñaan la rek yàlla na ko sama borom dogal Baye Bass nag ku neex a àndal la ndax bu ngeen àndee lu mu am mën na koo bokk ak yow loo am mën na la koo bàyyee julit akkan jooji Alaaji Balla wax julit akkan la kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lépp loo xëy lu ñu fi ñaan la rek yàlla na ko sama borom jotale ci yool bi moom Serigne Moussa Bassirou ak waajuram wii nga xëy da ko cee boole waale ak bépp jullit boo xëy ni yaa nga ca àjjana ñëpp xañanti kon yéen ñi nga xëy yéen yor rajo bi ñi ngi leen di ñaanal fu kàddu yu àgg rek fu rajo bi àgg rek yàlla na fa seeni tur àgg ci barke sëñ Mandoumbe ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ba déwén ak jàmm ñu fekk ko te luñ fi ñaan yàlla na ko sama borom nangu jërë ngeen jëf moo ngi ñaan suñu borom boole ci milliardaire Sëñ Tuubaa yi amiin kan ak ku ñëw ci bis bi rek amiin kan jërëjëf kon Jàngat TV xibaar yu wér te wóor